asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi nga xamante ni yéen ay suivre kër gii di Doomu Daara TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu xàq te di ko sàkku ci yéen ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen beneen jàngat bu aju na ci mbirum politique di coow loo xamante ni xewoon na fi si diggante ñaari sénégalais nga xam ne boobu ak léegi def na at yu teg ay weer. di coowal Sweet Beauté boobu ba léegi nag ñu ngi ci soog a mës a def suñu jàngat taxaw seetlu biñ ciy def mooy coolo loo xamante ni ko benn mbokk di waxee waa kër ñàkk jàmm téye nañ ko comme argument te coolo loo xamante ni yàlla xam na ne xar yeeg muus yeeg melentaan yi sax xam nañ ne ay coowal ñàkk fayda la ay coowal complot yu tekkiwul dara la waaye jàngat biñ ciy def rek mooy dëggu lu am solo la ndax Seydina Ousmane Sonko bi nga xamante ni képp koo xamante ni xam nga ko di ko seedal li nga koy seedal mooy jub ragal yàlla maandu ak fonk liggéey ndax maanaam jub ci mbooloo yomb na mais ñaata ñoo ko seedal ci ay nit yu lëndëmoo lëndëm gi ànd ak ay cartable xaalis yoo xamante ni ay juróom fukki million jàpp téeméeri million Ousmane Sonko di ko delloo ndax sóor lu lew ci boppam ak njabootam sóor suñu borom kon kii jubam kenn naataab leetu ko waaye ànd ak loolu mënoon na jub te du dëggu waaye coowal Sweet Beauté dëgguk Ousmane Sonko da ciy feeñ ndax li ko waral mooy man personnellement ci sama bopp bi ma njëkk déggee information bi di véhiculer dama ne bis bu ma leeree ne Ousmane Sonko dafa demoon ci salle de massage man banaa ko te yaakaar naa bëri woon naa ci morom mais bi Ousmane Sonko génnee expliqué wane ay ordonnance am wane ne dafa am métit ay docteur ñoo ko digal ne ko lii du luy wér mais séance de massage mooy liy soulager douleur bi dem na ci ay salon de massage ba yàlla yóbbu ko ci bu Ndey Xadi mu yëg ne moom la àttan te avant consulté na oustaz mu xamal ko ne ko comme faju moo la yóbbu dagan na automatiquement dama ko gëm te bëri naa si morom te lu tax ñu gëm ko mooy mësuñoo fen mësuñoo wax lu amul xamaluñ ko kon mooy lu am solo loolu beneen jàngal la maanaam di wax dëgg waaye ak dëggoom Ousmane nee na moom alerte nañ ko ne ko gaa yi ngi lay rëbb ci salon de massage yi ngay dem arrêté ko ma ne leen du ma ko arrêté ndax caaxaan yóbbuwuma fa te gaa yi man du ma leen sóoraale parce que binduñu ma moomuñu ma fu ma war a dem dama fay dem loolu loo fay jàngee mooy dëggu na muy benn ñaareel bi li muy wutee na ko sago parce que bu dëgguutoo ne ne xée xaaral ma moytu xaaral ma def nii fekkoon li muy wuteewu ko sago dana xée même bu dul dara mën na ma yàqal mais nga gis dëggu Ousmane Sonko mais dëggu googu moo ko jural Sweet Beauté mujj nekk arme bu aar Ousmane Sonko waaye mujj nekk arme buy aar Ousmane Sonko ci naka Ousmane Sonko bi coowal Sweet Beauté jibee ba mu génn wax lii léegi nag mu des version yi ñu war a jëlee ci ñi ko séqoon entre jëkkëri Ndey Xadi ak kim concerné ci boppam mooy Adji Sarr ak mama ba mi nga xamante ni ñoo doon defandoo liggéey ba lépp bi mu feeñee dafa leer na lii ay tappale la ndax ki ñu war a violer mooy laaj toujours sama violeur bi kañ lay ñëw tonton kañ lay ñëw tonton gëñ na fi tonton ñëw sa waa ji piis Ndey Xadi mama ba ne ko génnal may ñu léegi Ousmane Sonko génn na fay na mu nekk ci kër gi di teree na reer ba suur naan tonton ma dama biir Jakarta moo may jël si sama bàjjal laa jëm faf ab 4x4 ñëw jël si ko 4x4 bañ gëstoo nee nañu Mamour Diallo ko moom ak la ca xew bañ demee ca médecin bi ni kii yàgg na ba mu ñàkkee ndawam te 24 heures yi sëyu ci ba affaire bi demee ca gendarmerie mu naan enquêteur mbaa duma ci am problème di wax mama ba kaay ma may la xaalis nga génn fii tappale yooyu yëpp leer na xar yeeg melentaan yi yëpp xam ne lii ay tappale la mais teewul Macky Sall ak nguuram foncé wu ndax jàppoon ne bii mooy sànni tàccu dem ba rey si 14 personnes
Sénégal yi reculé wu ñu mujj tiit dellu gannaaw moo tax ma ne dëggug Ousmane Sonko tax na Sweet Beauté mujj nekk arme bu ko aar ndax lu tax coowal Robel gi ñu njëkk yëkkati su fekkonte ne coowal Sweet Beauté jaaru fi woon mën naa lënt ci xel yi de mënees na koo gëm de coowal force spéciale yii su fekkoon ne coowal Sweet Beauté jaaru fi xel mënoon na cee ñaaw de coowal 94 milliards yi ñu jéem a yëngalaat su fi coowal Sweet Beauté jaarul woon xel mën na cee ñaaw de tey mënoon nañoo dem OFNAC tuuru leen ay milliards seetaane mun leen ñu génne benn rapport ne Mamour Diallo kat ay la yëwén lu ko Ousmane Sonko doon tuumaal yëpp ay tuuma la Mamour Diallo dem porte plainte diffamation Ousmane Sonko am problème kon dëggoom ca ne fu ma war a dem naa fa dem ndax caaxaan yóbbuwuma fa faalewuma leen moo ko yóbboo tey loolu mujj nekk arme boo xamante ni lu gaay yëkkateeti ñu xam ne dañoo lajj ca coowal Sweet Beauté dem raasuwaat leneen luñ fi yëkkati rek ñu xam ne ay complot la ndax ay fen jaral naa leen ñuy foncé wu baray 14 personnes kon gars yi man ak yéen nañuy dëggu lu ñuy def nañ ciy xool suñu digganteeg suñu borom sóoraale ci suñu teraay bàmmeel ak xisaab ëllëg bañ cee sóoraale keneen wala leneen ndax kenn amul doole kon gars ñi Ousmane Sonko mu sell mi Ousmane Sonko mu jub mi Ousmane Sonko mu ragal yàlla mi Ousmane Sonko mu maanu mi Ousmane Sonko mu doylu mi waaye Ousmane Sonko mu dëggu mi yal na ko yàlla sàmm aar ko yàlla yóbbu ko au chemin ba mu nekk njiital réewum Sénégal waaye sax nekk njiital réewum Afrique de l'Ouest yàlla mën na ko en tout cas ñun Gambien ñu ci gannaawam ak mboolem Afrique de l'Ouest di ko ñaanal yàlla muurum Sénégal bi yàlla bu mu raw Sénégal yàlla bu mu rëcc Sénégal na Cheikh Anta rëccee woon Sénégal Mamadou Dia rëccee ko Sénégal na nga xamante ni Patrick Lumumba rëccee na ko waa Congo Thomas Sankara rëccee ko waa Burkina Faso yàlla bu ko Ousmane Sonko rëccee Sénégal yàlla na Ousmane Sonko nekk suñu muur yàlla nañ fi jaaree suñuy recherche naturelle ñu tigal ko suñu bopp Afrique lépp a ngi fi dañoo ñàkk ay njir rek yàlla na ko yàlla suturaal jàppale ko sàmm ko kon gars yi dañu dëggu comme Ousmane waaye dañu jub comme Ousmane kon mbokk yi lii moo doon jàngat bi tey bi fii ci seen chaîne bii di Doomu Daara TV ñu leen di ñaan ngeen yokk seen abonné incha allah ñu leen di sant di leen gërëm ba beneen yoon ci beneen jàngat salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.